salaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube fii ci canal Galsen Tube ki leen koy defal di Pape Mor Lo vidéo tey nag day ñëw ci li nga xamante ni mooy comme ni ma leen ko waxee woon Facebook waxoon naa leen bala mu yàgg dinañ commencé def ay vidéo ci publicité Facebook ñi nga xamante ni dañoo bëgg utiliser seen Facebook pour di poster seen canal YouTube pour am abonné yu gën a bëri wala pour am li nga xamante ni mooy vues yu gën a bëri ci loolu lay ñëw tey première cours bi la ci li nga xamante ni mooy Facebook Ads maanaam publicité Facebook. publicité Facebook nag liñ ci wax mooy xeetu publicité yi nga xam ne presque am na ci internet yi ci efficace mooy bi ci gën a yomb voilà yu bëree am mais bi ci ëpp doole mooy bu Google mais bi ci gën a yomb ci baax yi mooy Facebook. Facebook dafa am façon yu bëri yu muy defee publicité dinañ ci ñëw ci kanam ci biir vidéo bi yëpp dañu la ko expliquer incha allah nekk na vidéo formation boo xam ne première vidéo la boo ko seetaan de A à Z moom première base publicité Facebook yi di nga ko xam dinañ leen ci waxaale ay secret ak ay stratégie yoo xamante ni soo ko xamul mun ngay def publicité résultat yi ngay soxla pour nga am ko dafay jafe su ko defee nga def ne publicité Facebook moom moo doxul fekk na publicité Facebook dox na. mais technique yi ñu ci war a utiliser système marketing bi ñu ci war a utiliser yaa ko xamul parce que dafa am ñaari façon day faa nga def publication yu Facebook bindal la ci suuf publication ndax da nga bëgg a booster sa publication ndax da nga ko bëgg a defal publicité mais ci biir Facebook du bind publicité booster lay bind soo waxee waaw mu bind boo ko cliquer mu bindal la soo fayee temps 10 euros par exemple mën nañu fexe 2000 wala 3000 personnes gis sa publication parce que gratuitement Facebook boo defee publication da ngay war ñi abonné ci sa ñi nekk say ami wala ñu abonné ci sa page Facebook wala ñu nekk membre ci sa groupe boo ko posté nag da ngay wan ñeneen yaay choisir nag ñi nga xam ne bëgg ngoon ko mais boobu dafa limité ñu bëri nag loolu la ñuy utiliser te boobu pour rek ñuy def publication nii la rek bëgg ñu bëri gis ko mais su fekkee nag da nga siy def business am sa canal YouTube bëgg moom abonné yu bëri bëgg mu am ay vues loolu stratégie marketing ngay teg loolu il faut publicité Facebook minimum bi nga xam base ak fondamentaux yi wax ni muy fonctionner te loolu il faut da ngay dem ci créateur studio bu Facebook Ads comme seen système bi nga xam ne moom la ñuy defaree publicité nga xam ne jot wala nga nekk ci biir Facebook di booster publicité mais da ngay dem ci publicité bi ñuy def ci bande bi nga cliquer ko publicité ubbeeku à partir de zéro nga paramétrer publicité ni nga ko bëggee mu am ko ñi nga bëgg ñu gis ko fi nga bëgg mu dem dëkk yi nga bëgg ñu gis ko façon personne yi nga bëgg ñu gis ko ay góor nga bëgg ñu gis ko wala ay jigéen selon li ngay def ñan la concerne. tranche d'âge bi ay ñu am 18 ans ba 25 ans nga bëgg ñu am 25 ans ba 40 ans lépp mën nga option yi mën nga ko choisir ñi nga xam ne dañoo bëgg musique ñi nga xam ne dañoo bëgg affaire cosmétique ñi nga bëgg dañoo bëgg affaire mode même selon goût yi mën nga ko def parce que Facebook nit ñi bu ñu ubbee seen compte Facebook information yooyu yëpp dañ koy jox Facebook na da koy utiliser pour ñuy def publicité moo tax tey ci loolu la ñuy ñëw kon duñ duñ tardé dañuy dem directement ci ordinateur bi muy première vidéo ci publicité Facebook muy presque vidéo introduction kon ñu dem ci ordinateur bi ñu xamal leen ak Facebook Ads mooy lan ak première pas Facebook Ads. waaw gars yi comme ni ma leen ko waxee sànq léegi boo ubbee sa ordinateur c'est très simple da ngay dem Facebook boo demee Facebook léegi nag xam nga bii sama compte Facebook normal la mooy compte bi muy utiliser mais am naa ci compte publicité mais du ma ko ubbi parce que comme dañuy commencer cours à zéro. moo tax ma defar beneen kii bees boo xam ne yoroon naa ko beneen compte bees boo xam ne yoroon naa ko te utiliser wu ma ko moom laay ubbee comme ça commencé ci à zéro ngeen gis voilà ma connecté aussi bu compte boobu voilà léegi connecté woon naa ci beneen compte bi nga xam ne amul programme publicitaire amul dara compte bu ma ubbi nii rek utiliser wu ma ko mu ko ubbi nii rek compte secondaire voilà. léegi boo connecté sa Facebook fii ngay ñëw ci flèche bi nekk ci angle bi boo ñëwee nga cliquer ko flèche bi boo ko cliquer automatiquement gis nga fi ñu bind publicité sur Facebook wala ñu bind fi moo xam sa parce que Facebook yeeg YouTube yi boo ko ubbee selon appareil bi nga ko ubbee ak ni muy affiché waaw yu si ëpp ça dépend ci appareil yi day adapté wu mais mën nañ bind publicité kase mën na am tam liste bi nekk liste bu gudd ñu bind ko ci suuf la yi demee noonu ak nu mu munti demee rek publicité ngay cliquer voilà boo cliquer publicité nga xaar léegi mu ubbi appareil bi Facebook defar pour publicité
ubbeeku. léegi gis nga comme c'est la première fois musuñu ko utiliser moo tax dañuy souhaiter bienvenue ak yi demee noonu gis nga mu def ma more tisser des liens avec les personnes qui aimeront votre entreprise maanaam ji nga commencé mu defal la da ngay créer publicité wala da ngay créer page parce que dafa am ñoo xam ni entreprise ñoo xam ne dañuy def publicité Facebook te dañuy bëgg yor entreprise bëgg créer page bëgg nag def publicité ci page pour nit ñi aimer page yi pour produit yi ñuy def après ñu koy partager ci page bi ñu aimer page bi di ko gis su fekkee c'est le cas fii ngay ñëw nga créer page ba pare fekk nag directement yow da nga bëgg rek dem def publicité directement fii ngay cliquer créer une publicité waaw defal na la fii nag ci suuf information yi nga xam jëm na relative ci wàllum publicité mais loolu xam nga duñ ci ñëw parce que loolu moom pour comme ni ma leen ko waxee ñi nga xam ne entreprise marketing yi nga xam ne 100% ci loolu la ñuy liggéey nga xam ni société marketing ak publicité lañ yeneen société yiy jaay di leen defloo ay publicité ñoom ñu lii données yi yëpp ñoo koy soxla mais bu dee yow da nga bëgg rek ubbi compte publicité pour booster sa canal YouTube soxla yëpp soxla woo ko fii rek ngay ñëw nga cliquer créer une publicité boo cliquer la nga xaar page bi ubbeeku logiciel bu ñu def en ligne la rek boo seetee gis nga gestionnaire de publicité voilà gis nga léegi gis nga gestionnaire de publicité bi ubbi na automatiquement sa tour def na ko fii créer na la benn numéro identification voilà gis nga su doon da nga am compte yu bëri yu fa nga fi connecté wu dañuy rangaloo fii et comme benn bi rek moo fi ne gis nga moo tax mu ñëw nii léegi gis nga mu defal la fii ci kaw créer une campagne voilà fii mu defal la fi utiliser une campagne existante mais xam nga comme da nga bees ci Facebook bëgg a defal campagne fii yow doo soxla créer une campagne nga soxla mu defal la campagne choisissez votre objectif maanaam lan nga moo tax nga bëgg a def publicité sa objectif bi lan la ñi nga fi mu defal la mode de création rapide soo bëggee def publicité bu gaaw boo xam ne bëggoo koo def yenn paramétrage yu compliqué yi bëggoo ko fii rek ngay ñëw taf nga def ko mais façon publicité du ma la nga conseillé parce que yooyu day lekk sa xaalis te résultat yi nga bëgg du nga donc am comme ni ma la ko wax sànq ci publication nga def publication ñu la boste ko 3000 personnes wala 4000 dinañ ko gis soo fayee 6000 francs wala 10 000 yooyu taxul du ma ko recommandé koo xam ne yow sa canal Facebook moom nga war bëgg a defal publicité yow li nga bëgg mooy gis nga mu defal la fii quel est votre objectif marketing voilà léegi soo bëggee besoin d'aide fi ngay cliquer léegi ñu ñëw fii ci sensibilisation voilà mu defal la notoriété de la marque sa notoriété de la marque moom ngay defar wala couverture médiatique nga bëgg considération da ngaa bëgg trafic wala da ngaa bëgg interaction ci sa page wala da ngaa bëgg benn application boo bëgg nit ñi di ko installer nga def ci publicité wala ay vues nga bëgg ci sa ay vidéo bu boobaa say vidéo nag boo ko waxee fii say vidéo yu nekk ci biir Facebook lay wax voilà wala génération de prospect da ngay jaay produit bëgg ut ay futurs clients wala fii message léegi mu defal la fi ji nga conversion vente catalogue trafic en point de vente ci nga da nga am point de vente bëgg nit ñi xam fan la am boutique wala dara bëgg nit ñi xam ko ñun li ñu soxla mooy trafic lañ soxla voilà comme trafic lañ soxla nag fii la ñuy cliquer ci trafic voilà boo xoolee itam à droite mi ngi nii objectif li mu la defal fii résumé na la ko fii ji nga trafic contenu dynamique offre audience placement budget calendrier identité format yëpp mu defal la ko fii mais selon ngay cliquer di defar yëpp dina la ko indil benn par benn parce que ñoo ngi fii ci objectif voilà campagne lañ nekk boo jógee campagne yaa ngi ci objectif bi lan la ji nga par défaut ñu si bëri trafic lañ bëgg moo tax dala ko sélectionné voilà trafic lañ soxla léegi ginnaaw bi ñu soxlaa trafic léegi mu indil la ci suuf parce que ji nga trafic nga choisir nga ñëw ci suuf léegi mu defal la envoyer plus de personnes vers une destination telle qu'un site web une application ou d'une conversion messenger maanaam conversation messenger maanaam da nga bëgg a jële nit ñi Facebook yóbbu leen ci sa site internet wala da nga leen bëgg a yóbbu ci sa application wala ci benn discussion boo xam ne dafa am ci messenger nga bëgg ñu dem participer si léegi ñun li ñu soxla mooy lii lañ ci soxla voilà yóbbu mi ngi nii envoyer plus de personnes vers une destination telle qu'un site web lii lañ soxla maanaam site web bi mooy lan mooy suñu compte YouTube fa lañ bëgg yóbbu nit ñi voilà nga def nom de la campagne nga def par exemple nga def sa première campagne nga def campagne YouTube numéro 1 par exemple tey maanaam tur bi da ngay def tur boo xam ne pour nga ràññee bu dee da nga dem fur et à mesure nga def campagne yu bëree bëri pour benn bu nekk boo liiree tur bi rek xam boobu pour lan la woon voilà mën nga def bii par mën nga def bii plus d'abonnés YouTube
voilà wala nga def ko abonné YouTube rek abonné YouTube nga soxla voilà abonné YouTube nga tuddee ko noonu abonné YouTube voilà mu defal fii créer un test pour répartition mu defalee tester vos stratégies d'optimisation de contenu créatif de placement d'audience et d'utilisation mooy comme li ñu lay wax ni mu nga désactiver ko optimisation du budget de la campagne nga optimiser après mun nga choisir sa bopp mun nga choisir sa budget mun nga optimiser mais yii par paramètres ay par défaut la mun nga itam créer un modèle de nom mun nga créer mu dimbale bu dee xamoo nooy tuddi mais comme ñun choisir nañ abonné YouTube lañ tuddee campagne parce que loolu lañ jubli ci campagne bi configurer un compte publicitaire nga ñëw fii ci suuf léegi bi nga ñëwee suuf pour configurer compte publicitaire léegi mu ne la gis nga sama compte ba bu njëkk ba gis nga dafa détecté pays bi ma ko defoon parce que canal bi ma koy bi boobu nekkumoon fii laa nekkoon maa ngi woon Espagne moo tax ji nga da ko détecté wu Espagne la ko enregistré woon moo tax ji nga par défaut daf ko def nii ji nga def ko monnaie bi euro def ko fuseau horaire mu def fi Amérique latine ji nga yëpp mu def ko nii paramètre pour continuer mais comme léegi maa ngi fii da ngay def fii yow fii moo la concerné da ngay changer pays bi fii nga def ni yaa ngi Sénégal waaw parce que publicité dëkk bi nga nekk di ko def da ciy jouer parce que Facebook taarif yi da koy xool par dëkk booy def publicité États-Unis li ñu lay Facebook taarif yi mu lay tegal boo koy def France ak boo koy def ay Sénégal dëkk Afrique yi du bokk voilà parce que Facebook ak YouTube yëpp a ci yem loolu dañ koy suuraale voilà léegi devise bi ngay fayee voilà gisuma français femme def ko euro voilà léegi mën nga ñëw fii ci option avancée yi parce que fii toute façon booy fay boo dugalee sa carte crédit wala PayPal bu koy fay li mu nekk ci euro loolu la koy convertir CFA rek nga fay voilà moo tax amul importance noonu gis nga nom du compte publicitaire gis nga nom bi mu def nga par défaut la choisir Mor Lo muy turu chaîne bi turu kii bi compte YouTube bi moom la choisir tudd ko turu compte publicitaire bi voilà mu ngi nii boo xoolee mi ngi nii defar na ko numéro def compte bi jaruñu koy changer mën nañu ko bàyyi nii léegi mën nañ ñëw léegi option avancée yi nga loolu noor bi pour boo ko bëggee changer def beneen noo nga changer ko voilà boo ko changer wul nga bàyyi noonu nga ñëw fii nga def continuer boo defee continuer gis nga bindal na la fii nom de l'ensemble de publicité voilà publicité bi nga bëgg a def maanaam bu fekkee xam nga ensemble publicité lu muy tekki mooy da ngay créer benn boîte bu mag maanaam benn groupe ngay créer nga tuddal ko tur ci biir groupe bi mën nga ci def ay benn publicité yu bari yoo xam ne benn du si bokk ak sama mën nga ci def 10 publicité 20 30 40 50 100 publicité ci benn ensemble de publicité nga def beneen ensemble publicité mën na am 100 publicité beneen ensemble am 100 ensemble day am turu boppam am publicité yu bëri ci nekk ci biir publicité yooyu bu si nekk mën na am nga ciblé dara nga am page destination bi nga def yi nga def ko pour sa site internet yi nga def ko pour sa canal YouTube yi nga def ko pour sa page Facebook yi nga def ko pour jaay yi nga def ko pour promotion page Facebook bu nekk ak objectif am wala benn publicité bi nga utiliser ay images yu bëri par exemple nga bëgg nit ñi ñëw ci sa canal YouTube nga am publicité boo def boo xam ne da ngay def rek def image wane gars yi damaa bëgg ngeen dem abonné sama chaîne beneen nga def beneen image wan leen ni chaîne bi kat ci lii lay wax ko am ne intéressé nangam nga def yu bëri yu bokkul loolu boo ko dajalee moo tudd ensemble de publicité ci benn objectif lañ jëm ñoom ñëpp mais après pour nga xool ban moo ci gën a dox yeneen yi nga xam ne doxul nga supprimer leen bi ci gën a jox nga concentré wu pour mu jëm kanam parce que noonu la Facebook toujours loo boo ci def publicité doo def benn publicité rek teg ko foofu rek jeex na déedéet da ngay def ay test da ngay ci li ngay def publicité da nga ci def publicité yu bëri yu bokkul am na ñoo xam ne dañuy def lu mat ay junniy publicité pour si benn site internet pour benn page de destination kasi ñu def ci lu mat 1000 publicité yu bokkul bàyyi ko foofu par exemple une semaine xool yi nga xam nag convertir na nit ñi moom lañ gën di cliquer di ñëw ñu bàyyi ko yeneen yëpp ñu supprimer leen am na ñuy def noonu moo tax Facebook ay test ngay def rek toujours parce que Facebook information bu mu la mënti jox nit ñi li nekk seen biir bopp yi dëgg Facebook mënu ko xam à 100% information yi ko nit ñi jox kese la mën a xam ak cookies yi nga xamante ni ñoom site yu mag yi dañ koy installé ci ordinateur yi ak téléphone yi maanaam boo duggee ci seen site yi nga dugg ci Facebook wala nga dugg ci YouTube dafa am lu ñu naan ay cookies maanaam ay genre robot la yoo xam yu ndaw yoo xam ni ay ligne de code la ñoom dañ koy bàyyi ci sa biir ordinateur wala ci sa biir téléphone wala ci sa tablette yow ce qui fait que après soo nekkee ci internet bi di wër ay affaire pour jënd ko ngay wër ay dàll wala ngay wër leneen ci Google wala feneen seen cookies yooyu mooy tax ñoom dañuy topp yow li nga xam ne yaa ngi koy def ci internet yëpp dañ koy enregistré ce qui fait que
moom mooy tax ñoom ñu lay mën a indil ay publicité ciblée ñu lay indil léegi-léeg nga dugg fenn doon xool daal après nga bàyyi ko ba ginnaaw suba nga nekkaat ci benn site internet di wër rek ngay publicité yi ñëw yëpp affaire daal lay nekk foo dugg site boo dugg rek publicité daal boo duggee YouTube publicité bi indi affaire daal lay nekk boo duggee Google affaire daal même site internet normal yi dafa AdSense boo duggee daal la lay indil parce que seen cookies yi ñoo enregistré ni gisoon nañ la semaine bi passé wala barki démb nga def recherche ci Google di wër daal te comme seen cookies yi ñu ngi ci sa installé ci sa appareil ñoom dañuy informer site bi ci loolu site bi nag léegi publicité yooyu la lay indi nag léegi noonu la affaire bi demee moo tax seen cookies yooyu mooy jël information ci yow di ko jox Facebook moo tax Facebook di mën a tànn booy def publicité nga mën def ciblage bu précis maanaam ay nit yi nga soxla exactement mën nga fexe ñooñu gis say publicité selon yow li ngay def bu dee bëggoo publicité bu global yooyu yëpp c'est possible agence marketing yooyu yëpp dañ ciy nekk di liggéey gis nga léegi boo ñëwee fii publicité bi nga plus de 18 ans la voilà S plus 18 nom de l'ensemble de publicité fii lañ koy choisir par exemple dañoo defoon lan abonné YouTube abonné YouTube groupe abonné YouTube par exemple groupe abonné YouTube léegi ci biir groupe abonné YouTube bi mooy ensemble publicité bi léegi mën nañ cee am nag ay publicité yu bëri ci suuf après bu ñu commencé defar bu ñu eggee foofu léegi boo defee publicité bu nekk bii ñu tuddee ko par exemple abonnement yi nga xam dafa jóge plus de 18 ans ba 25 ans yi nga xam dafa jóge plus de nangam maam ñu ciblé benn façon publicité dañ koy carte publicité yoo xam da nga koy def pour ñooñu def ko publicité yu bokkul defaat yeneen carte yu bokkul def ko pour tranche d'âge def beneen publicité yeneen 5 def ko pour ay ñu jigéen def yeneen 5 def ko pour ñu góor ñi kese yeneen 5 def ko pour ñi nga xam ne par exemple dañoo def dañuy jàng ñi nga xam dañoo def dañuy liggéey yëpp mën nga ko def après nag ngay xool yi dox nga bàyyi yi doxul nga supprimer léegi gis nga par défaut xam nga waxoon na ñun sur internet lañ bëgg def promotion mi ngi nii léegi moo tax sélectionné na ko automatiquement léegi foofu dañuy dem pas continuer foofu léegi mu def ni contenu créatif dynamique voilà mu def fournissez des ressources individuelles comme des images et des titres et générer automatiquement des combinaisons de contenu créatif dynamique pour votre audience fii mën nañ ko désactiver mën nañ bàyyi nii voilà mais mën nañ ko bàyyi par défaut parce que yëpp intéressé wuñu offre mën nañ ko bàyyi nii tamit voilà audience bi bu ñu ñëwee ba ci audience nag moom il faut ñu lijjanti ko voilà créer une audience boo xoolee li ñuy def nii di dem di def page suivante di dem ji nga mu ngi nii fii lañ nekk objectif pare nañ foofu créer pare nañ foofu ji nga trafic lañ nekk di romb nañ ko contenu créatif dynamique offre audience ji nga placement budget ji nga ñu ngi wàcc di dem voilà boo seetloo ji nga ñu ngi wàcc di dem gis nga foofu yëpp bu ñu fa jógee ji nga ñu ngi wàcc dem nga trafic site web boo ma poussé trafic yi nga day yéegaat di nga su ma wàccee ñëw fii di nga mooy lu bula li wàcc parce que fii lay jóge ba jeex voilà am na ay suivi après ak pixels benn système boo xam ne mais loolu dafa xaw a avancé loolu mu xam naa peut-être dinañ si ñëw un jour voilà léegi audience bi mu def créer une audience maanaam yow audience personnalisée mu def ajouter une audience personnalisée ou similaire déjà créée voilà utiliser l'audience enregistrée mu doon da nga enregistré benn audience yi nga fii lay bu doon mos ko def publicité fii day enregistré wu nga ñëw choisir boobu nga bëgg wala beneen voilà léegi ñan nga bëgg par exemple ñu gis kii ñëpp nga bëgg ñu gis ko wala ñu nga audience similaire audience personnalisée gis nga léegi foofu dañ koy bàyyi parce que créé wuñu woon benn audience boo xam ne dañ ko enregistré woon moo tax foofu soxla wuñ ko fii lay ñëw léegi ñu def dañuy créer audience personnalisée voilà mi ngi nii léegi utiliser vos sources nga def fii yi nga fii ma doon wax vidéo yi nga vidéo Facebook la lay indil formulaire yi nga formulaire prospect événement page Facebook profil Instagram activé hors ligne Instagram ñoom ñoo ko moom moo tax voilà gis nga xam nga def nga site web léegi gis nga pixels bi ma la doon wax ji nga mi ngi nii pixels de Morlo voilà léegi consultez votre site web pour des options de confirmation simple voilà léegi URL bi moom nga fiy dugal entrez l'URL de votre site web facultatif la nag mais bu la neexee nga def ko fi voilà mais man je préfère ma def ko fi comme moom leen léegi li tax may jël lien YouTube bi nag lien YouTube bi ku ci cliquer rek il faut da ngay ñëw ci partie bi mu lay demander nga abonné soo ko mën a dugg ci kii bi voilà moo tax ma jël ko léegi nga ñëw fii nga def nii
dugal sa lien kii sa lien YouTube nga def continuer. Voilà gis nga léegi defal na le pixel enregistré tous les visiteurs du site web wala nga choisir bu fekkee da nga bëgg personne ayant consulté des pages ma nangam visité par temps passé mën nga choisir daal pixel si moom ni nga ko bëggee quoi mais mën nañ ko tëj comme enregistré nañ mën nañ ko tëj parce que fii dafa xaw option avancée la du pour utilisateur pour kuy bëgg rek ay vues ci ay YouTube ba gën na xóot loolu quoi. léegi fan nga bëgg say vidéo ñu ko fay gis man vidéo booy def maa ngi def vidéo en wolof laa koy def léegi ndax dama bëgg ñëpp gis sama vidéo dama bëgg les résidents gis sama vidéo dans les environs wala de passage nga sélectionner tout le monde boo sélectionner tout le monde gis nga xam nga indi na ko mu def la entrée une ou plusieurs zones géographiques état région ville code postal nangam léegi nga dugg fii exclure inclure nga def fii par exemple Sénégal voilà léegi dugal naa Sénégal léegi Sénégal gi yëpp laa bëgg sama publicité ñu ko fay gis loolu leer na voilà bu la neex bu fekkoon tam da Gambie da la intéressé parce que Gambie tam dañuy làkk wolof bu dee yow vidéo en wolof nga koy def li ngay sa audience Gambie yaakaar da la intéressé nga yokk fi Gambie fi ngay tàppe nga def Gambie mu génn fii nga sélectionné ko su dee par exemple France par exemple xaama def exemple waaw Gambie gis nga Gambie ngi nii pays région nga def sélectionné Gambie day dugg léegi Sénégal Gambie ñoom ñëpp léegi bokk nañ ci ciblage bi voilà gis nga léegi nga wàcc suuf léegi ñi nga bëgg ñu am ñaata at yan tranche d'âge nga bëgg ñu gis sa bu dee par exemple li ngay def dafa concerné ñoo xam ne xale yu am ay 15 ans 14 ans yooyu vaut mieux nga def fii 13 ans jëm kaw bu dee da ngay nekk ci affaire woo xam ne ay jeux vidéo ay affaires yooyu parce que xale yi ñoom lay gën a intéressé bu dee da ngay def loo xam ne nag daanaka xale yi duñ ko seetaan mag ñi lay gën a intéressé nga choisir parce que fii cible lii daf ci am tellement important am na yoo xam nag nii rek la ñuy bàyyi du ñu choisir te lii choisir ko dafa baax parce que dafa am des fois ngay def loo xam ni dafay am tranche boo xam ñoo koy seetaan am bu ko dul seetaan par exemple man sama vidéo yi may def ci YouTube ñi si ëpp ñu koy suivre entre 18 ans lañ nekk ba 30 ans diggante boobu lañ parce que loolu kii analytics su YouTube moo tax ma koy xam analytics bi dina la wax exactement sa vidéo yi ñi am ñaataat ba ñaataat ñoom ñoo koy suivre voilà ñi am 18 ans ba 30 ans ñoo koy suivre mais daal yow c'est très simple am nga entre 13 ans ba mi ngi nii 65 ans yaay choisir nag diggante man la par exemple mën naa def fii ñi am sa bu dee li may wax dafa concerné ñi am ma xool waaw mën naa def 18 ans comme li ma concerné fële 18 ans ba 30 ans wala ba waaw 18 ans ba 35 ans voilà bu dee dafa concerné Galsen Tube 18 ans ma def ba 35 ans 40 ans léegi nga ñëw fii nga dem la ban genre ñoom nga bëgg ñu gis sa vidéo góor ak jigéen wala ay góor kase wala ay jigéen kase voilà mën nga def tout le monde bu dee li ngay def dafa concerné ñëpp li ngay def ci ban ñi dañuy làkk ban làkk la concerné parce que bu dee Sénégal tey ngay def lu mel ni vidéo ci YouTube bëgg sa YouTube ñëpp ñoo abonné si mën nga def wolof waaye tamit mën nga def français voilà mën nga def wolof mën nga def français parce que Sénégal ñaari làkk yi mooy làkk yi wolof mooy officiel bi ñu bëri ci réseaux sociaux yi seen lépp wolof français lañ koy bindee am na ñoo xam sax dañuy bu ñu leen làkkee yan langue la ñuy wax dañuy def dégg nañ français dégg nañ wolof dégg nañ pulaar nangam selon làkk yi nga dégg moo tax boo ko defee français tamit dina ko wan ñi nga xam ni dañoo kii su fekkee da nga ko bàyyi mu vide nag moom ñi am Facebook te nekk ci kii du mu tëtti te nekk ci Sénégal ak Gambie te am diggante 18 ak 35 ans ñëpp la koy mën a wan waaw mu ko neex la koy wan waaw parce que dootul xool ay ndax waaj dugal na fi olof ak dugalu fi olof moo tax mën nga ko dindi bañ ko fi def parce que du loolu ciblage pour entreprise yi des fois ñu koy soxla mais bu dee yow kii du soxla woo ko parce que daan li soxla mooy tranche d'âge moom lu am solo la moom na nga ko xool say vidéo ñan nga yaakaar ban tranche d'âge la gën a intéressé sinon da nga koy wan ñoo xam ne intéressé wul dinañ xool publicité bi nga fay si te duñ dugg si abonné sa canal loolu tam amul sens quoi voilà gis nga léegi nga wàcc fii ciblage avancé inclure les personnes qui correspondent maanaam
léegi xam nga def nga fii léegi ñu am 18 ans ba 25 ans góor ak jigéen voilà léegi nag seeni bëgg-bëgg lañ la wax fii léegi nga choisir yéen bëgg-bëgg voilà léegi nga choisir fi seeni bëgg-bëgg par exemple mun nga def ñi nga xam dañoo bëgg YouTube par exemple voilà gis nga ñi nga xam dañoo bëgg YouTube wala comparison of YouTube down leader YouTube TV the best of YouTube ñi nga xam dañoo bëgg YouTube vidéo ñi nga xam dañoo bëgg YouTube musique voilà et centre d'intérêt yi daal la par centre d'intérêt voilà list of YouTube personnel musique YouTube Nicole Guèye léegi li gën mooy nga def ñoom ñëpp ñi nga xam ni YouTube da leen intéressé dañuy nekk ci YouTube ñu ngi ci Facebook mais toujours dañuy nekk ci YouTube di seetaan nga def YouTube voilà boo defee YouTube ñi nga YouTube dugg na nga xool ñeneen ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg bu dee saa de li si des nag comme ut nga ñoo xam ne moom toujours dañuy dem ci YouTube dina ko wan ci Facebook ñoo xam ne YouTube da leen intéressé dañ fay dem toujours di seetaan ay vidéo léegi nag nga yokk ci ñi nga xamante ni tamit boo bàyyee nii kese baax na parce que ñi nga xam dañu dem YouTube ñëpp lay intéressé bu la neexee tam ciblage bi dafa nekk ciblage boobu dafa global mën nga choisir tam ñi nga xam dañoo nekk ci YouTube tey déglu musique kese te musique di leen yóbbu boobaa ñooñ kese la koy wan boobu mun nga ko def tam ñi nekk ñi dem ci YouTube di télécharger ay vidéo boobaa tam ñooñu la koy wan loolu yëpp gis nga bañ biñu dee YouTube ciblage boobu génn na léegi mun nga choisir tam ñi nga xamante ni par exemple bu dee da ngay wax ci par exemple ci comédie par exemple mun nga choisir ñi nga xam dañuy def ci wàllum comédie xaaral boo xam dina indi suggestion si indi na suggestion léegi képp ñi nga xamante ni ñi ngi ci Facebook ñëpp te comédie wala humour intéressé leen mën nga leen si yokk wala nga def humour tamit en même temps voilà nga def humour voilà wala nga def tam blague voilà voilà ñi nga xam tam blague da leen intéressé ay kaf ak yooyu ñi nga xam tam waaw ñooñu daal boo defee lii doy na voilà ñi nga xam ne divertissement centre d'intérêt comédie intéressé na leen YouTube intéressé na leen humour intérêt blague intéressé na leen léegi boo boolee na ñi si bëgg yëpp te nekk par exemple Sénégal boo xoolee xam nga dindi affaire mi ngi nii couverture bi day nekk 21000 ba 61000 lañ voilà clic sur lien yi nga xam ne yaakaar ne dañ ko am 111 ba 321 di nga am clic yoo xam ni dinañ jóge YouTube dem cliquer ci sa lien voilà kon daal jàpp nañ minimum di nga am boo defee campagne bi minimum di nga am 11 abonnés voilà mais nag dugalagoo gis nga mu ngi lay defal fii temps bi dugalagoo par exemple budget bi suuf fii dugalagoo budget quotidien bi xam yaa ngi def fii mi ngi def 20 euros voilà te boo defee nii budget global 20 euros 250 euros xam nga def budget global bi 50 euros par exemple wala waa 50 euros budget global 50 euros période bi yaa ngi bëgg démarrer le 25 le 25 janvier ba le 25 février non da ngay tester une semaine xool waaw ngay dugal 25000 muy 50 euros nga def une semaine nga xool par exemple ñoo ngi nekk 25 janvier ba 31 janvier voilà fii tey la lan 25 ñu def ko comme 26 parce que dafa def date bi dafa passé parce que le 25 daanaka jeex na kon mën nañ def fii le 26 ba le 31 budget bi 50 euros mi ngi nii votre publicité sera diffusée jusqu'au vendredi 31 janvier 2020 au total vous dépenserez jusqu'à environ 50 euros voilà am option avancée am na fii mais dama leen doon wan rek pour gis nga wan leen ni nombre clic yi ma la waxal mën nga ko am day dépendre ci xaalis bi ngay dugal parce que ñoom xaalis la ñuy wut xaalis bi ngay dugal lu mu gën a bëri ñu gën ko wan ay nit pour ñu mën cliquer voilà mais lii estimation la nag parce que 11000 personnes su leen ko wanee ci 11000 personnes yaakaar na da nga am lu mu bon 56 personnes yoo xam ni dinañ cliquer dem ci sa site internet su ko wanee 31000 personnes dina am lu mu bon 161 xam nga 31000 personnes 161 dafa tuuti na ci loolu conversion bi voilà moo tax dañuy ñëwaat fii ñu wàññi ciblage bi wolof bi ñu dugaloon ñu dindi ko voilà léegi parce que bul fàtte nag 18 ans ba 35 ans kese laa def voilà booy am ay 13 ans yooyu mais comédie sax booy ndoy war nañu ko mën bëgg xaaral ñu gën ko yaatal def léegi 13 ans
booy am 13 ans nekk ci Facebook parce que Facebook léegi ñëpp a gisi ñu gën a yaatal bi ñu yaatalee ji nga changé wu ci dara ñu yaatal fii ba xam yokk fii 38 ba léegi ji nga changé wul fii voilà kon dañ koy indiwaat 18 ans ba 35 ans parce que changé wul foofu dara léegi centre d'intérêt yi mën nañ ko yokk wala ñu bañ fi def centre d'intérêt bu ñu bëggee publicité bi ñu bëri gis ko mën a cliquer parce que li ci am solo ciblage bi baax na mais li am solo mooy sa publicité bi nekk publicité bi day convaincre nit ñi ba pare bu ñu ñëwee ci canal bi automatiquement bu ñu abonné ñu gis fa li nga leen doon wax ci Facebook parce que publicité looloo ci am solo voilà parce que boobaa ci la boost bi di ëppee voilà mën nañ dindi par exemple mën nañ éliminer fii humour waaw humour mën nañ ko éliminer ba xam lu muy joxe 55 blague mën nañ ko éliminer 55 ba léegi kon ñaar yooyu soxlawuñ ko ñu bañ a def léegi benn centre d'intérêt ci wàllum comédie ak yooyu nga xam ne ñëpp la ko mën a wan couverture voilà gis nga couverture bi dina la ko wanal 9000 ba 29000 58 ba 167 clic mën nga ko am ci durant période campagne bi chaque jour mën nga am loolu boo amee 56 boo xoolee yaa ngi 58 clic ba 161 entre fii nga mën a am te boo xoolee nombre clic yi bi ne dafa lu changé wul te nombre personnes yi mi koy wan di nga wàññeeku na kon ciblage bi ma defoon nii di nga deful effet ci nombre clic yi nga xam ne mën nga ko am te def na effet ci couverture bi nombre personnes yi moo xam moom la koy wanal voilà parce que fii 11000 la defoon bi ma dindee ciblage yi def rek na ko wan ñëpp amul benn làkk amul par exemple benn façon bëgg-bëgg voilà gis nga connexion ajouter un type de connexion di nga ajouté wu ma benn type de connexion ba xam da nga koy wan ñi bëgg sa page yi day wàññi voilà nga ñëw fii placement automatique recommandé modifier les placements mën nga ñëw fii nga xool placement automatique nga modifier fan nga bëgg mu dem xam nga placement automatique bi mooy tekk Facebook mooy xool moom fi mu bëgg feeñ publicité yi feeñ fa boo defee modifier les placements yooyu yaay wax fi nga bëgg Facebook yóbbu fa sa placement ñi nga téléphone portable ak bureau yëpp ñi ko yor yëpp mën nañ ci bu la neexee nga def ciblage boo xam ni sa publicité ci ñu yor téléphone que sa lay génn bu doon da ngay jaay tey da ngay def publicité boo xam ne affaire à part téléphone ay da ngay jaay ay écouteur wala ngay jaay ay habillage wala ngay jaay ay anti choc yu demee noonu nga koy def publicité Facebook boobaa da ngay ñi ngay seetaan ordinateur amul leen importance mën nañ ko gis dem jënd ko bien sûr mais ki yor téléphone am di seetaan téléphone am nga wax ko lii pour téléphone la mooy gën a am doole pour mu jënd ko boobaa da ngay supprimer bi mais comme ñun loolu suñu cas mën nañ bàyyi ñaari yëpp ñu dem plateforme yi publicité mën na daw ci Facebook mën na daw ci audience network mën na daw ci Instagram mën na daw ci Messenger waa li nga xam ne yëpp Facebook moo ko yilif loolu amul problème d'accord nañ ci voilà gis nga ñu ngi ko sélectionné fil d'actualité Facebook dina ko ci dina ko def fil Instagram dina ko def Facebook Marketplace dina ko def ci vidéo Facebook yi colonne de droite yi mooy publicité yi ñuy teg à fii des fois gis nga mi ngi nii gis nga maanaam bu fu ma teg di wax rek en même temps boo xoolee à droite façon publicité bi ni mu la koy génneele dina la ko defal fii par exemple su ma defee fil d'actualité moo di nga publicité bi noonu la koy defal di nga su ma ñëwee fil Instagram boo ñëwee fii Facebook nga ñëw vidéo Facebook comme nii dina la ko defal ci vidéo nga ñëw fii mooy vidéo yi mooy comme YouTube lañ koy defal la nit di seetaan colonne de droite YouTube di nga Facebook gis nga explorer Instagram dina la ko fi defal boîte de réception Messenger yi nga dina la ko fi defal publicité gis nga boo xoolee yaa ngi koy gis nii à côté foofu boo xoolee di nga fil d'actualité des groupes de Facebook dina la ko fi defal voilà ci nga storieuse Facebook yi dala ko fiy defal gis nga mën na loolu dala ko defal tam ci storieuse Instagram dina la ko defal storieuse manager gis nga fépp foo xam ne mën na fa placer publicité dina la ko placer dina la ko fa placer mu def tous les appareils mobiles maanaam ndax appareil yépp moo xam lu ñu mënti connecté woo baax na ci yow wala appareil Android yi da nga bëgg ñu gis ko iOS yi rek nga bëgg ñu gis ko voilà wala mobile classique uniquement ñi nga foofu ñi nga YouTube permettre ma ko Facebook permettre ma ko loolu lu muy tekk li ay cible par exemple tey bu doon da ngay comme ni ma waxee sànq bu doon da ngay jaay loo xam ni ku ko jënd tam ci app mënu ko utiliser ci iPhone bu boobaa
publicité bi fii nga koy def Android kese ngay sélectionné ñooñu lay concerné voilà gis nga sélection yi mën nga def tam ñi nga xam dañoo connecté woo Wi-Fi connecté woo données mobile du ko gis voilà gis nga dindi ko mën nga ko activer boo ko activer gis nga changé wul dara ci résultat yi gis nga voilà loolu xam nga mooy option avancée yi nga xam ni moom lañ sélectionné woon fii quoi fii xanaa mu sax waaw fii mais mun nañ bàyyi ci recommandé placement automatique parce que boo xoolee comme yëpp dundiwuñ si dara mën nañu ko bàyyi placement automatique léegi ñu ñëw nag budget ñaata moo des moo nga war a fay affaire bi nag dama koo tënk rek gaawal ko quoi bu ngeen ko seetaanee nii bu ngeen ci amee ay points yoo xam ne dafa leerul seen bopp su ngeen moo ko posé question dinaa si ñëw expliquer leen defaat ci ay vidéo parce que lii vidéo global laa def nii rek moo tax pour mu gaaw nii ngeen comprendre ko nii dina sa am ñoo xam bu ñu ko seetaanee automatiquement ñi nga xam ne yàgg nañ ci internet yi yàgg nañ ci ay logiciel dinañ def ay montage dinañ dugg ci ay site internet di def ay affaire xaw nañ sob ci internet tuuti wala am nañ ci xam ko wala ñu nekk ay professionnel te mosuñu def publicité Facebook bu ñu gisee ma def lii benn yoon doog ñoom bu ñu duggee dañ koy mën def parce que fu ñu dugg daara da nga internet ñaare boo ci xawee yàgg même boo duggee ci site boo xamul boo gisee ñu def dara li sëpp di nga xam nan lañ koy utiliser wala fan ngay jëm mais bu dee koo xam ni par exemple profane la publicité Facebook mosu ko xam mosu ci nekk mosu ko gis mosu ko sax dégg peut-être boo seetaanee lii des fois comme ni may expliqué ni mu gaawee ak ni may demee nii léegi la ma sotti fii ñëw fii ñëw fii boo amee nag loo xam ne leeru la si après da nga mooy envoyé message wax ma ko ci WhatsApp bi wala nga bind ko ci commentaire yi nga ne man kat su ma sañoon point sàngam nga ñëw nga taxaw ci nga gën ko expliqué ba mu gën a leer sama bopp parce que leerul sama bopp boobu boobaa dinaa ñëw ci point boobu kese-kese mu mën ci def vidéo exclusive bu ànd ci loolu la parce que lu mel nii xam nga comme ñu bëri doon ma publicité Facebook moo tax ma def ko mais exactement xam nga doo xam nit ñi lan lañ soxla exactement mais commentaire yi ngeen def ak après audio yi ngeen may envoyé ci WhatsApp bi loolu moo may dimbali man tamit après moo mën a xam ci yenn point laay gën a focaliser wu def ci ay explication ak ay éclaircissement yoo xam ni ko seetaan rek lépp si lu jëm si loolu di nga ko comprendre voilà boo fekkee da nga am problème ci objectif bi mën na ñëw def vidéo ci objectif kese mën na ñëw def vidéo ci compte publicitaire bi mën na ñëw def vidéo ci trafic bi ci contenu bi ci offre bi ci audience bi ci placement yi mën na ñëw def ci format d'annonce yi texte wala image wala vidéo mën na ñëw def ci tranche d'âge yi indi ci vidéo xam loolu donc lañ ci waxtaane li ci aju li ci nekk na nga koy defee nu nga ko defee li ci baax li ci am inconvénient mën nañ ñëw ci par exemple ni nga war a sélectionner dëkk yi nga bëgg mu feeñ ko ñan nga bëgg ñu gis ko maanaam lu si mun di nekk rek mën nañ ci ñëw def ci point boo xam ne dañ ciy def vidéo ci point boobu donc ba mu leer nañ voilà mais lii vue globale la parce que première vidéo bi la de manière globale pour ngeen comprendre ni ñu koy defee lii nag fii ma leen wan nii bokkul ak après dinaa leen ko indil fi nga xam ne dañuy dem rek ñun la boostel rek boo fayee nangam kii nga bës rek mu jeex voilà boobu bokkul fii logiciel bi Facebook utiliser la pour defar publicité pour les professionnels mais nag comme dafa am ay yoo xam ne dafa technique su ma ko wanee nii ñi nga xam ni affaire informatique wala affaire kii comme ni ma waxee yàgguñu si noonu amuñu si xam-xam dañuy réer voilà moo tax ma def ko nu mu gën a simple possible mais benn point rek mënoon naa ci def 1 heure de temps leen ko expliquer pour mu leer nañu quoi mais de manière globale dama bëgg koo xam ne rek bëgg nga def publicité Facebook manière bu mu gën a simple nga mën ko def publicité te doo si gaañu nga def tester 1 semaine publicité Facebook nag boo leen ko fàtte moo clé bi ci ëpp importance mooy da ngay tester su doxee nga continuer soo tester su doxul nga changer li nga changer nga testé waat ko soo testé bi nag am na ñoom dañuy bëgg def benn publicité bàyyi ko 24 heures xool résultat non publicité mënoo ko am na ku ma gisoon sax mu def benn vidéo di ko expliquer naan publicité boo defee publicité Facebook da ngay bàyyi fii fekk dropshipping la ak affiliation mën nga si am xaalis da nga yóbbi compte publicité dem jël produit def ko ci YouTube Facebook publicité ko bàyyi def ñaari publicité bàyyi 24 heures nga xool publicité bi nga xam ñu ngi koy cliquer après nga jël xaalis bëri def ko ci boobu beneen bi après nga dindi ko na fekk non affaire bi yombul noonu de voilà publicité pour nga am ci information yoo xamante dafa leer naa ñi di lu mu bon di nga bàyyi publicité mu daw 1 semaine di nga jël publicité nga ne fay naa pour 1 semaine chaque jour nangam lay nekk 1 semaine nga def délai bi lundi ba dimanche bu lundi ba dimanche sa budget jeex na publicité bi arrêté na lundi bi si topp nga xëy suba teel nga ñëw xool résultat yi dina la wax publicité bi baax na boo doole xaalis mu gën a baax wala publicité bi tane na da nga ko war a defaraat bala nga koo lancé waat wala publicité bi baaxul da ngay changé def beneen façon publicité testé waat ko noonu l'affaire bi di doxee voilà da ngay testé rek testé une semaine boo testé ba testé jàpp ko fenn nag foofu dox nga gis foofu yaa ngi amee clic yaa ngi amee abonnement nga xam ni foofu la nag nga investir fa nag voilà noonu la
noonu la ñuy defee publicité Facebook. léegi fii comme xam nga su woon naa wax sànq wan leen ko mooy fi nga xamante ni moom ngay ñëw defar affaire bi pour xaalis bi optimisation de diffusion des publicités mi ngi ni clique sur un lien xam nga moom nga soxla gis nga mi ngi ni vue de page de destination voilà gis nga cliquer ko voilà gis nga vue de page de destination ñi nga xamante ni ji nga dinañ cliquer dem ci page de destination bi di nga am chaque jour diggante 25 ba 72 personnes yoo xam ni dinañ cliquer dem ci page de destination bi xam nga loolu c'est pas mal c'est bien parce que loolu boo ko amee di nga bon di nga mën a bu mu tuuti nga am 20 personnes yoo xam dinañ abonné xanaa voilà même bu doon 10 ñooy abonné sax am na rythme boo koy jëlee di nga mën a am li nga bëgg voilà léegi mu def le contrôle du coût facultatif maanaam fii maanaam page destination bi ñaata nga pare pour fay pour nit ñi mën a cliquer dem ci sa page fii bu la neexee nga bàyyi ko nii mais am na ñu koy dugal ñi nga xam ne dañuy dem ci niveau supérieur dañu koy dugal bu ko defee yow parce que fii maanaam genre kii la genre enchère la da ngay enchérir quoi plus li ngay fay pour li nga décider fay ko fii pour am clic lu mu gën a bëri Facebook gën a di defal promotion sa publicité voilà noonu lay demee quoi Facebook aura pour objet de dépenser l'intégralité de votre budget et d'obtenir le plus de vues de page de destination pour la stratégie de lanceur ou coût plus bas. Si vous souhaitez définir un contrôle de coût entre le montant ji nga bu dee yow Facebook ba bàyyee moom mën na xool automatiquement lu mu koy defee mais boo bëggee décider yow ne man temps laa bëgg a fay Facebook mën na la ko defal de toute façon moom dina fexe ba sa 50 euros yi nga xam ne moom nga dépensé ci une semaine bi dina fexe ba 50 euros yi dina la ko fexe ba publicité bi consommé ko ci une semaine bi mu tasal la ko fépp nga mo budget global nga def xam nga bu ma defoon budget quotidien 50 euros par jour la budget global ngay def campagne bi voilà mooy 50 euros 50 euros boo ko diviser léegi par kii nu mu tëti boo diviser par 7 jours boo xoolee kenn ku nekk du am 10 euros noonu lay demee gis nga budget bi foofu la yem bu matee 50 euros yi rek publicité bi dafay clôturer wu léegi ñu ñëw fi option avancée gis nga base de facturation voilà astafurlah waaw base de facturation par impression la lay facturer voilà planification des publicités diffuser les publicités tout le temps maanaam publicité 24 heures sur 24 nañ ko parce que 24 heures sur 24 lañ koy wane parce que am na ñoo xam ne guddi gi bu nit ñi nelaw ñu ngi connecté wu seen téléphone yi voilà ba la neexee tam nga choisir 8 heures ci suba ba 10 heures ci guddi diffuser les publicités selon un calendrier maanaam mun nga choisir yow ban heure ak yan jour kese nga bëgg publicité bi daw bu dee da nga bëgg publicité daw 8 heures ci suba pause midi mun nga ko fi def bu fekkee 8 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon mun ko def en tout cas daal yaay choisir yan jour ak yan heure mi ngi nii su ma ko cliqué woon gis nga nii la lay indil calendrier bi voilà utiliser le fuseau horaire de l'internaute maanaam dëkk bi nga xam ne fa laa nekk nii fi ngay connecté woo maanaam dafa def fii ki nga xamante ni utiliser le fuseau horaire de ce compte publicitaire mun nga choisir beneen compte heure pacifique la mais boo defee utiliser le fuseau horaire de l'internaute maanaam ki nga xam ne may connecté wu nii actuellement ci compte publicitaire bi fi mu nekk ci heure boobu la YouTube di la Facebook di basé wu pour def ko par exemple si vous sélectionnez de 8 heures à 17 heures nous montrons vos publicités dans le laps de temps dans le fuseau horaire local des visiteurs gis nga soo choisir entre 8 heures ba 5 heures ci ngoon gis nga dina fexe ba ñuy connecté 8 heures ba 5 heures ci ngoon la koy wane bu passé foofu keneen dootu gis sa publicité suba rek la jëmaat voilà mun nga choisir fii jour yi mun nga bàyyi nii nga sélectionné heure yi dina détecté automatique nu mu tuddati jour bi voilà mardi bëgg moo daw mercredi bëgg naa mu daw 6 heures du matin ba 18 heures exemple nii daal nga koy jëlee voilà sélectionné heure bi ni nga ko bëgg après nga cliquer continuer voilà mais dañ koy dindi parce que publicité bi dañoo bëgg mu daw 24 heures sur 24 mi ngi nii fii laay dindi diffuser les publicités tout le temps fii ngay cliquer ñëw fii voilà léegi dindi na ko voilà léegi publicité bi door fi nekk di daw ay 6 heures ak nangam voilà léegi type de diffusion maanaam standard recommandé YouTube moom dafa bëgg nga bàyyi nii déggal Facebook dafa bàyyi ngoon mais plus option mun nga ñëw mu def accélérer utiliser votre budget et obtenir des résultats de plus vite possible maanaam soo bëggee soo la neexee nga accélérer ko pour nga am résultat yu gën a baax voilà option avancée ji nga loolu la indil fii léegi fii mën nga ñëw nga def léegi suivant léegi
li nga fii identité nga indi après format après contenu texte et lien langue suivi voilà gis nga léegi fii lan la may indi lu mu defal ma default name traffic nom de la publicité moo def abonné YouTube 1 abonné YouTube bi mooy numéro bi voilà gis nga publicité bi groupe bi benn publicité la fa nom de la publicité la xam nga defoon naa groupe boobu benn groupe bi day dugg ci benn campagne groupe boobu nag léegi publicité bi ma def muy abonné YouTube numéro 1 dama après damay def beneen publicité abonné YouTube numéro 2 abonné YouTube numéro 3 ba 5 mais 5 yëpp benn du si bokk ak sa morom léegi bu ko defee ñoom ñëpp nag léegi ñu dugg ci groupe bi nga xam ni mooy abonné YouTube waaw su ma doon def na léegi abonné si laneen nag la wala si internet wala dara ñoom tam ma def ko beneen groupe ñoom it ñu dugg faneen voilà noonu la affaire bi di doxee léegi mu def di identité choisissez la manière dont vous voulez que votre entreprise soit représentée dans votre publicité léegi nga ñëw fii léegi fii nga ñëw fii ngay choisir image wala vidéo bi nga xam ne moom nga bëgg dugg defal ko sa promotion léegi vidéo tey bi fii lañ koy yemale ba bii di ñëw ñu eggali ko dem léegi ci boo choisir image yi fekk image yi boo defee ñu jël temps defar image yi nga am moo for a am ba nga xam ne bu ñu ñëwee rek dañ koy dugal bu ko defee léegi ñu wan leen ni ngay dugalee image yi ak texte yi ngi siy bind ak dugal sa mode de paiement léegi lancer sa publicité dem loolu ci vidéo bi di ñëw incha allah la leen ko wan kon dañuy yem fii j'espère que vidéo bi dina leen intéressé xëy na mu xaw compliqué tuuti parce que publicité Facebook nag Facebook dafa changé système bi gënoon na facile mais léegi da ko changé pour mu gën a mën a efficace voilà parce que dem ciblage bi ñu am bi mu def léegi ciblage boobu dafa bëgg ku dugal sa xaalis doo perte moo tax boo ci sonnee jël sa temps def lépp li mu war a liggéey la nag du loo xam da nga ñëw taf rek comme ni mu lay génne la fële na la boostel la nga fay nangam non bii beneen façon la boo xam ne c'est pour les entreprises et les professionnels mais nag comme Facebook da ko ubbi ku mu neex tam particulier ku mu neex nga utiliser ko voilà mais nag boo xoolee système bi ni mu ko defee rek nga xam ni pour agence marketing yi la mais nag da ko comme ñoom de xaalis la ñu ut ñu ubbi ko rek pour ku bëgg tam nga utiliser waaw mais kii boo ko maîtriser utiliser ko ni nga ko war a utiliser loo ci def promotion di nga si gañ incha allahu rabbi kon ñu ngi leen joxo daje ba vidéo Facebook bii di ñëw ñu eggali leen fi ñu yem nii ci paramétrage compte publicité Facebook pour booster sa canal YouTube maa ngi leen sant leen gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan jërëjëf. gars yi maa ngi leen sant leen gërëm j'espère que vidéo yi ni ñu leen ko defee am na solo yaakaar naa boo ci jógee fi mu ne nii introduction Facebook ak xam nga mooy lan xam nga nan lay taxawee introduction bi j'espère que leer na comprendre nga ko su fekkee c'est le cas nga partagé ko ci réseaux sociaux yi ñeneen jot si su fekkee tam am na loo si jaaxal si dañuy wax nga poser question ci commentaire yi wala nga envoyer message ci WhatsApp bi de toute façon dinañ ci ndey réponse bu dee ci commentaire yi moo xam mu nekk ci WhatsApp bi boo envoyer message mën nga patienter jarul nga yàqan ba 48 heures maximum du ëpp ñaari fan li ci ëpp ci 24 heures yi dinañ la tontu sa message incha allah rabbi bu ñu amul temps te rarement lay nekk nag mu am message boo xam ni duñ ko tontu ci 24 heures guddi gi laay connecté wu nag li ci ëpp ci pour tontu message yi moo en général waaw en général li ci ëpp mu julee Teams ba pare laay jël sama téléphone connecté si WhatsApp bi ubbi WhatsApp bi xool questions yi pour mën ci répondre parce que boobu dinaa mën toog tranquillement répondre si questions yi mooy tax quoi voilà kon ku posé question rek nga bañ ko yaa xam de toute façon moom incha allah dinaa la ci indil réponse kon maa ngi lay sant di la gërëm ci seetaan bi nga xam ne moom nga doon seetaan di la jox daje ci vidéo bi ñëw incha allah. ma lay demandé nag su fekkee nag abonné goo ci canal bi boo cliqué ci fii ci bouton bi G bi boo ci cliqué rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliqué vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir ngi ci ay tips ak ay secret